yow mi may déglu maa ngi lay jox benn secret bu am solo. nit ñi nag ñaareel dañuy gis lu yomb lool di ko xeeb ñu bëri dañ may faral di wax ne ma secret yi ngay joxe yenn saay pour def ko day métti yenn bind alxuraan yeeg yenn sunguf yeeg yooyu. lii nag nga xam ne yëfu maam yi la maam yi ba ko fi ñu yàgg koo jëfandikoo nga xam ne doomu aadama bi bu ko bëggee am nekkul lu ko jafe ndax mu ngi ci suufu loxoom. mu nekk nag mbir mu am solo di sangat bu am solo nga xam ne day dox ci dafon ak jalbu day liggéey lu bari day liggéey ci wàllu kaaraange day liggéey ci wàllu ubbeekaay dana la dimbalee yow doomu aadama bi nga xam ne da nga nekk ci liggéey wala nga nekk ci sëy wala nga nekk ci diggante wala nga nekk ci tukki wala nga yor place wala nga yor liggéey di liggéey ak liggéey bu mënti doon bëgg nga ci kaaraange bëgg nga ci ubbeekaay bëgg nga ci bayra yii nii nit da koy soxla moo tax tey ma fas yéene jox leen secret bi nga xam ne yëfu mag ñi la bu la neexee chaque weer da ko def benn yoon maa leen koy digal def leen ko yéen ak seen njaboot ndax lu am solo la te itam jafewut. ginnaaw loolu pour ñi nga xam ne ñu ngi bëgg di seetlu seen mbir def istixaara di seetlu seen mbiru bopp wala lu jëm si wàllu diggante ñu ngi leen yónnee message ci numéro boobu noonu 76 605 63 19 am na whatsapp. mbir mi nag yomb na jafewut li ngay ut mooy ndoxu géej boo ko mënta am utal ndoxu robinet nga def si xorom su boobaa dana ko mën a remplacer waaye nga am ndoxu géej nag moo gën soo wutee ndoxu géej bi ba pare nga ut ndoxu koko waxuma nag nga dem si ñuy jaay si alimentation yi boutique yi dem jënd sa ndoxu koko foofu déedéet da ngay dem jënd koko ngay jënd doomu koko bi nga toj ko jël ndox mi bu la neexee nga jël ñam bi lekk ko waaye ndox mi nga soxla nga jël ndox moom sotti ko si biir sio boobu nga xam ne def nga sa ndoxu géej wala ndox mu am xorom su ko defee nga wut xorom polle soo amee sunguf bi nga def bu amul sunguf bi nga wut 21 doomu xorom polle nga def si biir nga bàyyi ba bésu dimanche minuit moom minuit la amul benn heure bi si bisu doole ko su ko defee nga jël ndox moom noonu ñaan si li nga bëgg yëpp bul fàtte dara même xorom bi nga xoromee sa cin boo ko fàtte dégg nga lu ñu ñëw sa xel loo xam ne bëgg nga ko yéene ko si sa dund ak lépp muy lu baax ñaan ko soo ñaan ba pare nag jëlal ndox moom nag nga ëf ko nga sangoo ko bi iznillah nga xam ne yàlla suñu borom mooy sottal mooy maye mooy dogal mooy def lépp nga dénk ko sa bopp dégg nga lii ku koy def chaque weer da nga gis loo gisutoon da nga yëg loo yëgutoon kon maa ngi leen koy digal yéen ñi nga xam ne yéen a may déglu nekk na man lu may tàmm di def kon naa la koy baaxee yéen tam ngeen di ko def ndax xam-xam jafewut lu yomb la te nit ñi ñoo bëgg lu jafe te pourtant yi jafe yi sax boo xoolee du jëriñ dara boo xoolee yomb yi sax mooy jëriñ ndax ci axiru zaman lañ ne waaw nit ñi dañuy xeeb loo xam ne sax moo leen di jëriñ wala di yóotu loo xam ne sax mu ngi seen suufu tànk kon yal na yàlla aar ñu sàmm ñu yàlla dafa ñu tawfeex dafa ñu teraanga képp ku ut yal na nga am képp ku wéré di yal na nga wér képp kuy ne si jafe-jafe yal na si yàlla génnee ku ne si xat-xat yal na si yàlla génnee ñu bëgg sëy nañ sëy ñu nekk si diggante bu naqadi moo xam sëy la yal na yàlla defar ko kon tey loolu lii laa ñëwoon tey ne danaa ñëw tey waxtaan ko yéen yal na yàlla dafa ñu jàmm tawfeex na ñu gudd fan ak wér dafa ko suñu njaboot kon ñu ngi yem fi ba suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu